chéri man ku may dab say dal day dagg man amul ku may dab ci àddina ba ci Seydina Muhammad Rasulullah man raw naa soo leen déggee raw naa mooy lan man toog naa ci lu dëgër di defar sama vie di defar samay vie wu doom mais ñoo xam ni dañuy ñaan connexion 24 heures ñu may leen connexion ñu toog di wax ci doomu aadama di xas doomu aadama di saaga doomu aadama loolu doyatu leen dañuy teg naan kaay panel bi nga wax ka non man c'est pitié xoolal ñi daan tere direct 24 heures amatuñu sax temps pour direct parce que am na lu ñu bëgg ñoo ngi dem di lijjanti ci seeni business man damay comprendre sax benn affaire nit da ngay jékki saa ku gis ku taal laay fam jékki-jékki saa daan ne ba ci kanam damay liggéey kooku nga xam ne kii day wéttalikoo ak TikTok mais day am ñoo xam ne ñoom liggéey lañ ko def ñoom dañoo perte ba petatoo dañoo torox dañuy xëy rek suba jant soow rek taal seen panel yi toog naan ñii di kaa guddi di kaa bëccëg damay direct di kaa xaaral ma bloqué la ku ma woo dama lay bloqué moom kay dangay namm moom sama maam Ndiaye ci loo nekk yaa ngi ci jaan dama lay bloqué man su may liggéey aw ma xarit aw ma àndandoo koo mënti doon ci àdduna doonal doomu ministre wala nga doon doomu président faale wu ma kenn man bu may direct ku ma woo ma bloqué la dèjà yow mi di ma woo sax amoo béni may ma nii ma bloqué la nànk man seen yi ngeen nekkuma ci man loolu tax ñu naan Mame Ndiaye dafa ñàkk kees sax Mame Ndiaye Savon dafa réew Mame Ndiaye Savon du wax téléphone parce que man temps bi ngeen am man moom laa amul man xam nga ban temps laa gën a ñàkk sama àdduna yor sa téléphone rek naa allo waa man kenn rek la man sama téléphone bu ma ko jëloo Pendo Guissé laay waxal téléphone wala Adjimas parce que ñaar ñooñu dañoo neex ñaar ñooñu dañuy xëy di la daj suba ba jant soo ngay xàqataay di reetaan soo amee stress sax nga mën leen a woo ambiance kaf foo reetaan mais donc ay jël téléphone rek jël sa temps naan allo lii man awma temps man temps bii ngeen am man dama ko iñaan ci sama vie jéem leen ngeen dem wuti loo leen def góor ñi sax waxuma leen man parce que dañoo torox man ñooñu waxuma seen wax mais en tant que jigéen nga war a doon yaay war a doon référence war a dem wuti loo liggéey xëy toog ci TikTok bii rek naan tamata ba na man de sama liggéey laa ne man lii mooy sama liggéey ndax fi mu ne nii su ma tegee sama gaam yi balaa maa dem nii léegi naa jaay 100 gaam kon donc man ci sama liggéey laa nekk man damay ambiance damay kaf damay foo damay reetaan mais damay liggéey ba balaa maa ambiance damay liggéey ba pare su may liggéey muy dox may doog a ambiance may doog a kaf may doog a reetaan nit ñi ñëw seetaan si ma yuuxu ba nit ñi ñëw ma daal di jaay sama marketing mais yéen laa gis nit ñoo xam ne waxuma nag yéen ñi ci TikTok yéen ñii di ma seetaan waxuma leen donc bu leen gis seen bopp xamal nit lu bon rek lu bon doomu aadama bu bon rek mooy jël lu bon di ko féetale ci boppam ku baax doo jël lu baax di ko féetale mais man damay mënuma comprendre en tant que jigéen war a doon yaay ëllëg wala nga doon yaay ba pare toog ci TikTok bi di direct 24 heures non yéen na ngeen a torox nag barki Seydina Muhammad bu ñu naan torox dëgg yéen a tax jàpp doomu aadama xëy ci moom te yow ki ngay xëy ci moom barki Seydina Muhammad yàlla teral na ko man yàlla teral na ma xam nga lu tax yàlla teral ma ba ma juddoo rek am ndey ak baay la ma yàlla teral ma ne waa diit yàlla may ma ay doom la ma yàlla teral man amatuma man dèjà xam nga lu may ñaan man sama bénéfice dëgg lu may ñaan mooy gudd fan ak wér-gu-yaram man su ma yàlla mayee gudd fan ak wér-gu-yaram ma eggali sama ndaw te barki Seydina Muhammad lii ma ñaan yàlla moo ko mayee man da kuy réussir laay doon man ku réussir laay doon mais man mënuma comprendre yow nga perte ba petatoo yaa ngi dégg am na ci ñoo xam ne moom dañoo yàq seen palax ku leen di takk am na ci ñoo xam ni moom dañoo yàq seen palax ñooñu duñu dégg oui wala allo bébé wala parce que nit ñi ñoo leen sib yow amoo jëkkër amoo doom amoo dara nga bëgg a am jëkkër am doom xëy di direct suba ba jant soow di wax lu bon di wax lu ñaaw di seet sa nawle nga teg ci moom lu ñaaw kooku yow ku lay takk kan ku lay takk nit day am nawle bu de man moom man li ma yàlla def man rek la ko yàlla def man dèjà man su ma amul woon jëkkër awma ay doom sama doom yi rangalowuñu ni te yàlla nañu yokk man ku may takk kuy wax rek di wër di wax rek ku wax a wax ba wax sa avenir wax ni nga juddoo wax hôpital bi nga juddoo wax bañ lay ngénte wax sa lépp wax fi nga dëkk wax sa koñ kooku lay takk waaye man damaa sant yàlla ndax yàlla bu la naree defal dalay kàllaama dalay baaxal
man yàlla damaa bàyyi ba ma am jëkkër ba am samay doom mu doog maa wane ci TikTok bii amatuma lu may perte man jëkkër ak farak amoo rek tiamoo rek ay bébé ay zatadoor ak man yooyu yëpp c'est ma fou c'est mbaalee kuy yooyu yëpp benn dérangé wu ma ci ndax man tedd naa ba pare xam nga lan moo ma teral waaye boo xëyee jàkkaarloog sëñ Fall aw bu sa borom reetaan bu neex gii sama doom ji mu ne ma yaayaa savon abi ne ma yaayaa savon faatu ne ma maman lu may nammatuma dara bu ko fi yàlla yemale woon sax mu neex barke Seydina Muhammad lu doom bu ma amaat bénéfice la su ma amaatee doom bénéfice la mais man li ma mënta supporter ba supporter ko mooy torox am na ñoo xam ne dañoo torox xabaan barke Seydina Muhammad xam nga tax ñu torox xabaan yow mën nga supporter nit koo xam da ngay xëy suba ba jant soow toog ci live rek di kaa non ñii dañoo perte yéen da ngeen a torox yéen a gën a torox ci lu yàlla bind barke Seydina Muhammad xoolal ñi daanul woon liggéey sax ñu ngi xëy di wuti lu ñu liggéey ma série yàlla li mu yor di ko maye Mame Ndiaye Savon dongu moomu ko keneen ak keneen dongu moomu ko ñëpp la ko boole bépp jaam waaye ma ne la sëñ Fallou doon wax naan ku dul ñuux doo ñuqi waaye ku dul sonn doo am xëy taal sa live tey lan moo xew kaa bi nga kaa toog taal sa live lan moo xew fii nga kaa guddi kaa bëccëg wax guddi wax bëccëg ngeen perte ba petatoo ngeen torox dangeen a alku yéen a gën a alku ci àddina booy wër ko alku ba egsi si yéen man démb dama doon reetaan parce que man man liggéey naa ba guddi ma dem ànd ak samay xarit dem reeri ji taal panel bi gis ñu naan Mame Ndiaye Savon kii da koo dóor man mii ngeen di wax man nga xam damay xëy bëgg ku ma seetaan ku ne laay duulal kuy duulal sa yaay di nga bàyyi sa employé kuy duulal sa papa di nga bàyyi sa employé man nga xam damaa duul ba perte. salaamaaleykum. waaye kii du àllaaj ba ba waaye kaay sa wat bi ñaaw na nag. xoolal dimbali ma fii. yii tey sa wat bi ñaaw na sa wat bi tey rafetul da baax. pareegul courant moo coupé. courant ko fekkay bii wat. waaw bàyyi li ma yàq nag. sa wat bii. bugguma bii wat moom wax fa dëgg yàlla fi ma nekkoon baax na waaye kii watam bi dama jaaxal. wat bi de pour man yaa ngi dégg dégradé bii de bëgguma ko bii moom bëgguma ko dégradé bi mel ni dégradé mongol doy na sëkk ak barke waaw moo tax fi ma sa dégradé mel ni mongol yaa ngi dégg ma nga perte ñàkk dignité man yow mag mu liggéey laa ba rek ba am xaalis dem ànd ak samay xarit dem reeri ji taal seen panel bi dégg ñu naan Mame Ndiaye Savon moom dafa torox kii moom day fanaanoog diw day fanaanoo moo yow man mii man ku ma fanaanool sax maa tey ndax man perte ma ndax ba xale yi naan ba ñuy dégg alxayri dégg naa alxayri man li xale yi di wax nii waxuma ko allaaji si la yéen génn leen nag sama lii ndax ma xam génn leen waaw may leen ma damay direct nag wax fa dëgg yàlla xamatuma sax lu may wax tëj leen sama fii waay yaa ngi dégg li ma gën a jaaxal sama àdduna mooy nga taxaw rek perte ba petatoo du wax ci koo xam ne yàlla teral na ko man amatuma lu may perte man Mame Ndiaye Savon man ku ma topp da ngay ngiroo xam nga lu tax ku ma topp da ngay ngiroo man ba sëy jotee sëy naa ba am doom jotee am naa doom man te dégg naa yaay dégg naa maman sëñ Fallou Yaya Savon la may woowee Yaya Savon moom la jàngee wax loolu la may woowee Yaya Savon abi di ma woowee ma Fatou di ma woowee maman waaw man lu ma perte man perte ma dara ji man perte ma dara waaye ngeen yàq seen tuq su ngalam xëy di direct suba ba jant soow man boo leen ma yàqee loo leen di fekk ci man yàq yaay Awa Jaañ man nga xam ne damaa yàqu ba pare doog a ñëw ci internet bi man nga xam ne xam naa cuu xam naa caa xam naa cararar ndox bu sotteekoo sax ma wax la bàq ba man nga xam ne xam naa lépp ci àdduna man mi ngeen toog di yàq naa Mame Ndiaye Savon moom dafa manqué dégg naa day fanaanoo kii dégg na waa dégg naa rek ngeen am du ngeen gis te man dèjà sax man ba ma nekkee mag ba man ni ma nekkee xale ba ni ma nekkee mag man bëgguma xale man xale man sama jaanu ñàngoor xale mënu koo yëkkati ngeen toog di ma sosal di ma fenal di yàq sama der waaye yéen dama leen di laaj yéen ñi ma taf di yàq sama der di ma wax naan Mame Ndiaye Savon waaw nee na da doon xeex ak fu ak da doon day ak fu ak man fu lu may xeex ak moom man nga xam ne maay toog rek singali bee nag nit de sosal la fenal la yéen ngeen toog rek am seen temps boo xam da ngeen xëy di ma taf rek di wax ci man yéen a gën a perte ci lu yàlla bind yéen bu ñu naan torox dëgg ci àddina Adji Mass Gueye ton boobu moo ko moom naan torox ku ma waxal ne la dangaa torox yéen a torox man mi ngeen yàq amoo leen loo leen ma yàq ndax man tubaarkàlla macha allah man su ma neexee def lu ma saf
man su ma neexee dugg fu ma neex tey bu ma neexoon xabbaan faal mi toog dama jëndali ma guro 100 francs ma xut ba may la sama bopp kon kooku lan lay daw yéen tey ji bu ngeen toog te yéen ñooñ doon ma xas tey su fekkoon tey da ngeen a bëgg jëkkër seeni waajur a leen di maye man jéeg bi nga xam ne dama ne xool laara su ma neexee maye sama bopp man su ma neexee damay woo maama ne ko maama mu ne ma ah maama sekk Touba Couture mu ne ma ah ma ne ko man de am naa ko ma bëgganteel mu ne ma ah yàlla na ci yàlla def jàmm ma ne ko ñaanal ma maa ngi xutba pour maye sama bopp ma jënd sama guro ne ko may naa la sa bopp mu xutba ñu àndandoo di àndandoo tappaloo waaye yéen ñi ngeen xam ne tey bu ngeen doon maye seeni waajur ñoo taxaw ngeen perte gauche perte lese perte man mii ngeen topp di ma xas maa leen gën ci aadama maa leen gën ci awa maa leen gën nday maa leen gën baay xam nga lu tax xam nga lu tax ma gën leen man dew ma auberge man taxawaaluwuma man gisoo leen ma ci lu ñàkk fayda man dew ma ci lu ñàkk fayda fii bu ma fa demee kenn du ma nawloo du ma fa dem kii bu ma waxee ak moom kenn du ma nawloo du ma wax ak moom nit su ma àndee ak moom kenn du ma nawloo du ma ànd ak yow kon donc man loo leen yàq ci man benn lekk laa déggul woon muy rey nga nit te dégg naa ko man lan moo ma dese xanaa ëmbal na de laa yëgagul loolu dong ngeen ma desee jiiñ ëmbal na dong ngeen ma jiiñagul man loo leen ma mën a jiiñati ci réew mi lu ma saf man nga xam ne damaa ruy gàcce naan man nga xam damaa sangoo gàcce man nga xam ne dara safatuma ci àdduna damay toog ba ci yàgg rek di wokk sama bopp dara damaa safati man loo leen may xasee waa léegi dañuy waxtaan rek waxtaan wax dëgg sa léegi yéen wax leen ma Mame Ndiaye Savon ñu ne ma ah ñu ne ma lii lañ lay xasee waaye loo leen ma mën a xasee te xanaa xamoo yàlla tere bu ngeen fekkoon góor sama kaw sax damay wala sama le motif génn damay génn direct ngeen ne yow Mame Ndiaye yaa ñàkk jom yow en tant que ni nga mel ci réew mi sa moo la ma ne leen maa tay moo dama ci lu may perta man sama yaay xaarut ci man ndong-ndongu fajar sama baay xaarut ci man ndong-ndongu fajar man kenn xaaratul ci man laay laa xëy la laa wari ba dem na këng ay sama doom ji caq ba ana caq ba waaye caq ba sama am soloon si mi jox sa fan caq laa joxeeti man maa ne xottu xottaaral man maa raw si ngoo Dangote man lan laay perte ci sama vie man lan laa perte ci sama vie man perte tuma dara ah mais du ma fekkee damaa perte dara rek wax leen man de xolal sama doom ji ma yàlla may yàllaa ko yar du siggi xool nit du wax bu ñaaw xale ba du direct du wax lenn xam nga lan la toogee ci réew mi yàlla ak yonent bi bañ na ko ba slip bi muy sol sax man mii ndayam maa koy jënd jox ko mu sol ko man mii ndayam maa koy jënd kooku ku ko takk ko ci jikkoom takk ko ci baax gi mu baax takk ko ci am personnalité am kan mooy yaayam Mame Ndiaye Savon ah sa yaay da ko bëri woon histoire la da lay dégg waaye sa yaay defu fi dindiwu fi taxawaaluwul deful naka sudul noonu waaye daal l'essentiel sa yaay gën a bëri histoire ci àdduna loolu da nga ko mën a waxal waaye mënoo koo waxal dara ndax ñoom samay doom xam nañ ma bu baax a baax waaye l'essentiel man ñi ngeen xam ne ñooy taal seen panel yi toog naan waaw salaamaaleykum man démb dama leen rom mais c'est pitié ma ne waa ñii kan la ñuy directal man damaa amati vergogne dañoo bëgg nit ñi seetaan leen mais xabaan man amatuma vergogne yow man li ñu naan lii sax bu ma ko defee sama yaay day crise moo yow man sama yaay na yëy làmbin ba wadd man dara damaa ferege mama sekk bu ko gisee day gaañ ma ne la moo yow mama na yëy làmbin bi ba wadd bàjjana ma ne la moo yow na wéy làmbin bi ba wadd man dara damaa safati man dara feregew ma l'essentiel daal le problème qui se pose mooy dama fekk ci lu ñàkk fayda dama fekk ci lu ñàkk personnalité fii su ma fa demee kenn du ma nawloo du ma fa dem fu ma bëggu tat duma taxawaal duma def naka sudul noonu man donc ñi ngeen may ji ñëpp ñoom sax dañ koy wax dañ naan bukki bu yabee gaynde ca doxin galax man nga maa jiñ de waaye doo ma gis ci loolu man baa xam nga ni mën naa bokk ak góor benn néeg di fa fanaan doo ma xool duma la xool man dérange ma man li ngeen def seen xel xam nga am na loo xam ne cerveau la ba pare xaban dafa am loo xam ne cerveau la cerveau xam nga mooy lan mooy yow nga opté lu bon rek ni man lii dama koo bëgg waaye man mi nga xam ne maa raw góor jigéen man opté wu ma dara man doyewu ma dara man maa ngi toog rek ànd ak yàlla ak yonent bi ba nii ma toog di wax ak yéen damaa set wecc sell jàpp doog a ñëw kon yéen boo leen may yàq ngeen dulkat boo ngeen may yàq ngeen waxkat man lan la ma nit di yàqee ci réew mi yéen arrêtez-vous te ba pare man mi ngeen yàq chaque jour ñu indi ma warugar ma delloo ko mbaa yëg ngeen loolu man chaque jour nit ñëw bëgg maa takk ma ne ko tàllalal yàq say mbokk sëyu ma
ndax li ma gis ci réew mi moo dalul sama xel man damaa sëy kenn tënk ma fii di ma indil ay problème ak jafe-jafe àddina ak taajum reer ak woddoo sër bu weex ak nalleeg beecoog togg añ ak togg reer ak jaxasoo man sama sëy daa metti man su may sëy du ma importer ay togg man maay bëgg di togg di la jox ngay lekk di la toppatoo taxal la babet di la sang ba nga set poudre la parfum la de sang la mbàjji dëddoo la ba nga nelaw ma doog a tëdd loolu laa amatul temps amatuma kàttan boobu yoratuma doole jooju ay doole sangu góor ay doole ñooñu góor ak ñooñu tànk ak pédicule ak manicule mënuma ko ak yori tëndeuse mënatuma ko lenn xamal naa la ko ku ci yor sa mbokk muy takk jabar na dévier yéen la jëkkër tiital yéen la sëy tiital man su ma neexee nii su ma neexee ma sëy xabaan mi toog dara damaa saf xabaan man dara damaa saf ma sëyee su ma neexee ma yóotu sama gardien yee kenn ne ko kaay takk ma dara damaa saf kon loo leen may xase man dara feregewu ma ñente man démb dama leen a seetaan ba si yàgg ma mujj leen a yërëm ma ne ñii ñoo torox ma naan bu ñu naan torox nag di wax torox dëgg ñu torox a ngi nii yéen a torox ba pare man amatul lu ma nit di yàqee man leen rek laa déggul woon muy rey na nit te jiiñ nañ ma ko amatoo leen loo leen may xase xam nga lu ma bëgg ci réew mi ngeen may ma ko muy jàmm ak salaam xëy di leen directal di leen ambiance am teg sama café gu tàng jël di ko naan muy neex mënatoo leen maa yàq lu ma saf mënatoo leen maa xasee lu ma saf gis ngeen ma wax leen benn affaire sama le motif bu génnoon ñu jox ko direct kat yëpp ci réew mi ñu taf ma affiché ma ngeen gis sama dung ak sama sër gu weex ak sama nunku-runku gu xonk damay ñëw taal sama live ngeen ne Mame Ndiaye sama fans yi jooy waa kim Mame Ndiaye Savon jooy ba bërëngu jooyo jooy amuñu gàcce jooyo jooy ba dëpp Mina daanoo ay crise sànni doom ja nit ña dëppandoo la vere yenu ay tànkam yuuxu jooy dem su cëppeelu juróom-ñeenti étage ñoom Maam Jaara Europe yéen ñëpp ngeen doon ma taal sama live 100 personnes di ma seetaan wala 60 000 personnes ma ne leen le coup déjà parti yéen sonal ngeen ma de yaa ngi dégg ma ne leen le coup déjà parti ngeen ne Mame Ndiaye Savon li ñu bëgg mooy nga wax ñu lii nii nga def pour lan nga def ko yaa ngi dégg ngeen topp ma Mame Ndiaye Savon ah ñun dañ laa bëgg suñu fans nga Mame Ndiaye Savon lii nga def nii lu tax nga def ko ah Mame Ndiaye Savon yaa ñu toroxal la vere daanu juróom-ñeenti étage Mina yaraax da koo jege mu dem ca géej ga soobu yaa ngi dégg Mame Diarra Europe France la nekk dég téeméeri étage daanu ñëpp daanu ma dajale ñëpp yéen ñëpp ngeen toog ma taal sama live yéen ñëpp toog ma ne leen ah ñu ne ma Mame Ndiaye Savon le motif bi yow la wala du yow ma ne leen man la ngeen mbëkk seen téléphone yi ma ne leen le coup déjà parti ci jour boobu ngeen xam ni maa ñàkk jom dara safuma sama doom Fatou Diaw tëppeelu juróom-ñeenti étage ma yóbbu ko hôpital takk yaram bépp ñëw toog kon man dara saf na ma ci àdduna kon nag bu yeboo ngeen bàyyi ma man yàllaa ma wàcce ci réew mi rek mënulu ma yàllaa ma wàcce ci réew mi rek ne ma fi capp dara safuma man dara safuma man sama papa Mama Seck miy dund doo nga ma jaaxal waaye kon si tien laay toog di ko directé ñu tëj sama compte yëpp bannir ko man dara feregew ma man li metti nit ñee ma mettiwul man li saf nit ñi moo saf xam nga lan moo saf nit ñi vergogne te amatuma vergogne mun yaa naa pas de vergogne yaa naa pas de vergogne kon man xam nga lu ma bëgg ngeen génn ma ci seeni domaine soo leen di live ngeen live seen live ngeen bàyyi ma ndax man du ma bëgg a wax ci réew mi mindaa fon mënuma koo teree wax man nga taf sama papa taf sama yaay xëy di leen saaga suba ba jant soo saaga fan la takk sama papa ju sell jële Mama Seck Touba Couture nga xam ne yàlla ak yonent bi rek lay waxtaanee ak kurusam gu sell gële ngeen taf ko saagay takkut ci moom ngeen waxal ma wax bu ñaaw déranger wu ma aw ma vergogne ah man dama mujj jaaxle mais Sénégal qu'est-ce qui se passe boo leen di xas da ngeen xas ko am vergogne man mi nga xam ne aw ma vergogne man mi nga xam ne damaa ruy gàcce naan ko man mi nga xam ne yaa naa pas de vergogne yaa na neex leen da xamal naa leen ko Sénégal boo fi bëggee nekk dëgg-dëgg da ngay ñàkk jom doo am nawle loolu lekk ngay mën a def nit ñi may la jàmm may la salaam xoolal bu la woowee ne la dëmm nga ne leen akamaa mën a mis wi def ci crédit mayonnaise bu saaf ñu woonal na la sa yaay sa maam da daan naaw nga ne ko sama maama lekk diw ak diw
ñu woo la ne la dégg naa dangaa rey nit nga ne leen quelqu'un ñu woowaat la ne la da yow tubaarkàlla maasàllaa dégg naa caga nga ngeen ne leen carte bu mag a mag dama koy yenu ñu woo la ne la giwin nga ne leen bu saf yow bu la waxee bul miim Sénégal moom boo ndawee xol mbaa ngay miim doo nekk Sénégal dangay am fit mel ni Maam Ndiaye Savon xëy di jàkkaarloo ñoom suba ba jant soow teg sa café gu gos gu tàng jër di naan di wax jàkkaarloo ñoom maag yéen ba je suis repose TikTok bii xam nga lan moo ma fi génn jëkkër sax bu ma takkee ne ma TikTok bi ma dégagé la yàgg sa fan fii ngeen di toog di jàkkaarloo man ma jàpp leen di leen wax lu ma saf di wax lu ma neex sama rab bi bu ñëwee ma tëyeex leen ñëpp dem tëddi lu ci waay man naan sama café gi man te commencé liggéey duulkat yi ngeen xam ne yéen lii rek ngeen may toppee man ngeen a génn laay ci pare naa xabaan réew mi boo bëggee nekk da ngay ñàkk jom réew mii ñàkk jom mooy tax nga ay ñàkk jom moo tax nga ànd ak ñoom maa xam nga ni ñun ñàkk jom a ñu tax a indi fii yaa ngi fàtte ba ñuy direct place bale di am 100 personnes ñu naan ma teel sa doom yow xanaa sa doom yi bokkuñu bàyyi lu ne ñu yàq ma ko boobu sama doom yi dama leen a nekk ñu nekk lu ndaw may direct ku ñu naan yaay sëñ Fall naan yaay ba naan abi naan yaay sama kus bi dafa tooy nit ñi di ma xas man dara damaa safati comme sëñ Fallou dem ba màgg téléchargé loolu ci téléphone naan yaay xoola ba ma nekkee xale li ma doon wax kon dara safatuma sëñ Fallou sama doom téléchargé na li mu doon wax lépp bi mu nekkee xale ndax capture yaa ngi fi naan ma yaay bi ma nekkee xale xoolal li ma doon wax dima ko envoyé ci WhatsApp naan yaay bi ma nekkee xale dégg nga li ma doon wax ma ne ko nii nga ma la jëlee woon yaay banaana yaay popcorn yaay booy lii ñun des fay regee woo leen ma ba pare tey sama xel mi moo ndékkiwut am doxal li faatu wala nga lekk ko waaw man ngeen nokk popcorn lu nu mu tudd Fatou léegi ma ne jël